asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu Bougane di ko ñaanal jàmm ak wér ñu ngi nuyu personnel bi aussi maa ngi nuyu Cheikh Mbacké Ndiaye Spine ak Soxna Masila di nuyu Soxna Gagne Siri Gueye maa ngi nuyu Asfal bu Al Amin si transporteur si Yëmbal di nuyu le commissaire Demba Sarr ak le colonel Moussa Fall di Eaux et Forêts maa ngi nuyu monsieur Traoré di directeur du centre horticulture bu Cambérène bi ñu ngi nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Aminata Gueye ñu ngi nuyu waa Espagne rawatina fi màkk di nuyu ñëpp tey daal dañ ñëw si garab gu am solo muy papaya ñu ngi wax la carica papaya nag origine am wax nañ ni presque dañ si werante fu mu sosoo waaye daal centre américaine moom maanaam digg Amérique jàpp nañu daal foofu la njëkk a feeñe lañ ko njëkk a yare mu ngi ñëw aux Antilles en 1667 la ñëw aux Antilles ginnaaw bi ko ki ñuy wax Kimbère leerale garab la goo xamante ni taamu nañ ko si wàllu digestion boo lekkee bëgg mu gaaw a rees soo amee fruit bi teg ko si kàttanu yàlla boo doon am jafe-jafe di pour reesal pour digérer dina dañ si kàttanu yàlla lii di tóortóor bi wala reen yi danañ koy faje saan boo gisee ko saan am daal cofal si tóortóor yi rek cof nii si loxo rek bu bari nga tëbal ko def ko si kaasu ataay def ndox bu tàng bàyyi ba mu sedd nga jox xale bi mu naan wala mag sax mën na ko jël si kàttanu yàlla dafay faj saan bu dee reen yi la da ngay jël ñetti reen yu toll ni baaraam nga baxal ko si kaasu ndox bàyyi mu sedd nga naan ko boo xëyee mu jiitu sa biir kooku boo ko def si wàllu saan dara gënu ko si boo gisee ko am jaare muy caar biir buy daw fexeel ba am si fruit bi nga jox ko mu lekk si kàttanu yàlla mën nga ko nal sax dindi ndox mi jox ko ndox mi mu naan kooku moom gaaw na si wàllu biir buy daw muy jaare soo jëlee aussi ba léegi xob yi nga boole ko tuuti xorom tëppal ko def ko si ndox bàyyi ba mu yàbb nga jox nit ki nga xam dafay wàccu mu jiital ko avant muy lekk li mu lekk dootul génn kooku moom boo ko amee si kàttanu yàlla muy xob bi nga boole ko tuuti xorom tëppal ko def ko si ndox ba mu yàbb nga jox ko mu naan ginn avant muy lekk si kàttanu yàlla dafay faj arrêté ba ci boobu même ki nga xam dafay am boobu metti mu sonal ko su koy faral di jël su xëyee rek jël ko mu jiitu si biiram dafay arrêté boobu metti boobu muy xob bi ak tuuti xorom loolu baax na xam mais ginnaaw nag bala nga koy jël nga vérifier sa tension ndax léeg-léeg tension na metti bopp te xam nga boo amee bopp bi metti bu tension jur lépp luy xorom da nga koy xaw a éviter kon léeg-léeg nga contrôler tension lu am solo la. doom bu verte bi nga xam ne ñoragul dafa xaay soo ko xawee tëppal xooj ko si ndox di ko jël avant ngay lekk dafay faj ulcère góomu biir. moom gaaw na si trop ngay del fi fruit bi nga xar ko daggate ko fruit bu ñorul bu verte boobu nga am naal ko si ndox segg ko di ko naan bala ngay lekk si kàttanu yàlla daf lay dimbali si góomu biir boobu ñuy wax ulcère su fekkee nag kii dafa nekk di nàmpal dina dal jigéen ñi lu bëree bëri ngay nàmpal benn moment sa ween xaw a sadd di metti léeg-léeg mën naam deret ji même moo dajaloo xale bi nàmpal di war a nàmpe wala léeg-léeg aussi nga am jafe-jafe si ween yi mel ni li ñuy wax doon yi ne si biir sol ndox loolu da koy def bu liquide yi demul kooku nag li si gën nga jël xobu papaye bi diw si karité nugal ko ba mu nugg di ko dàmpe wenn si kàttanu yàlla dafay tax wenn woowu loolu si nekk dañ kon loolu jar na xam beneen bi mooy su fekkee da nga am fruit ba léegi nga dindi ñam bi si nekk def ko si ndox nal ko naan ba noppi jël la sa nekk muy ñam nga boole ko tuuti lem rek di ko diw sa yaram dafay dindi ay tache maanaam pulpe boobu ñuy wax pulpe fruit bi mooy ñam boobu nekk sa fruit bi soo xentee ba ndox mi dañ nga jël ñam bi boole ko lem di ko diwoo fépp am tache sa yaram mën na ko dindi si kàttanu yàlla boo ko dee sa kanam sax dafa lay rajeunir day tax rides yi maanaam loolu sas yooyu am sa kanam mën a dañ soo amee gaañu aussi bu bees soo jëlee si ñamu papaye boobu ñamu doom boobu di ko def si kàttanu yàlla daf lay dimbali ba gaañu boobu gaaw a wér soo jëlee nag doom bu ñor bi maanaam la ko lal sa kaw muy mbubb mi nga dindi ñam bi loolu sa des nga nal ko maanaam jox ko nit ko muy naan kooku dafa baax aussi si wàllu teeñaa
soo xëyee jël ko muy saan wu mag woowu dijjoo ngand woowu ñox teñaa nga xam ne dina fa ay mètres si biiru nit soo ko dee jël dayal daf lay dimbali nga tàggoo ak moom. reen bi nag la ñuy tàggoo mu baax topp si rhumatisme. reen bi soo amee juróomi reenu papaye rek baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee ba dafa baax si rhumatisme feebar yax boobu. ñu ñëw si question yi ñu ñëw tey ñaar la ku njëkki daal nee na dafa jóge si AVC di laaj daal luñ ko mën a tegtal lu ko mën a dimbali ndax defal nañ ko ay séance de kinésie ba nga xam ne ñu commencé dox mais daal cër yi ba léegi des na tàlleegul carrément. waaw yow xam nga tension boo si jógee ba mu indi la AVC da ngay éviter d' abord wàññi xorom bu baax wàññi niin yi loolu mooy premier conseil moo la njëkk a jox. di lekk légume ak fruit ñu lay fa ne soupe à légume boo xamante ni dana am poivron dana am chou pommé dana am soble te def tuuti kaani dina am navet su ko defee nga boole si laaj jinjeer ak tuuti limon togg ko maanaam ba mu ñor bu ñoree da ngay naan ndox bi nga ko toggee woon lekk légume loolu boo ko def si kàttanu yàlla def ko sa reer guddi gu ne nga naan ko léegi yàlla dimbali la ba cër yi bàyyi loolu lu am solo la. fi ñuy jeexale nag kii daal nee na moom bëñ moo ko sonal bëñ waaw bëñ nag dañ siy tegtale bari na trop mais daal nga tuuti laaj tëppal ko jaasoo tuuti lem daxatoo tuuti xorompool di ko faral di saañ si bëñ bi bu la jigéen si kàttanu yàlla bu yàggee léegi nga tàggu wàllu bëñ ñu leen tàggu fii leen jox naa ne si beneen détail jërëjëf